chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Xabaan maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar te di la yóbbante am nuyoo ak siyaar ci mboolem waa daara ji nuuru daara waa al ibadatu wal xidma ñëpp rek ngay jiital sëñ Xaadim Diop ak sëñ Xabaan Sey ak mboolem mbokk yi ñu fa nekkal yëpp maa ngi siyaar ñëpp rek di wax ne nag laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la mbokk mi laaj wax ne lu mel ne xeeti bouillon yi ay jumboog ay maseeg yooyu tam doon xeet yu bari wax yi jigéen ñi dañ koy tere dañ leen koy tere waaye dañuy sàcc di ko togg maanaam am na ci borom kër yi koy tere waaye seen soxna bàyyi bu ko daal dañuy nëbbut di ko togg tañ wax ne day sas ci wér gi ci yaramu doomu aadama ay wér yu xaw a bëree bëri léegi nag boobaa ñu ne kon dafa xaraam lan mooy àtte kon ñu koy jaay mu wax ne ñu koy jaay boo laajee dañ naan la mënees si ko ñàkk jaay ndax nit ñi dañ koy soxla laaj bi war nañu ci war a wax xam naa dañ koy tënk rek ndax waxtu ko waxat la jiitu mooy alxuraan day wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hada halalun wa hada haram li taftaru ala llahi alkadiba inna alladina yaftaru ala llahi alkadiba yow maanaam laa yuflihun day wax ne maanaam bu leen di def rek seenu làmmiñ di melal mbir yi naan lii dagan na lii xaraam na di ko sosal suñu borom subhanahu wa taala kon lii araam nag lii dagan na moom jullit bu sàmm dëgg bu koy wax dana kuutal ay sësluwaay ak ay teguwaay yu wér a wér a wér du sukkandiku ci ay rumeur yi tasaaroo nii rek waaw kon yooyu lañ ca soxla mooy usul day wax ne aslu kullu maa yadurul manaw lépp loo xam ne daf lay lor te lor de du la jural njariñ lu ko ëpp boobaa dañ koy araamal waaye nag kon loolu dafay dellu ci wàllu tibb wala médecine wala ñi yëngu ci wàllu woowa daal ñoo koy gëstu xool ba gis ne lii kat muy bion yi lor yi ci nit ñi wax naan day metti ay tànk ak day xañ nit ngóor ak day tee am doom ak day lu ñu ko tee wax loolu day ko sukkandiku ci ay rumeur ndax xaraam dafa diis loo ne xaraam na mooy xatal nga dara ndax mi ngi noonu kon des ko war a gëstu ba am ci xabar yu wér ci ne liñ ciy wax ci lor mi ngi ci dara njëriñ nekku ci lu cafka bi kese bu baax ñu mën ne sa fa araam bu araamee nag kon boobaa te amul beneen am bu ko mën a jëfandikoo bu lislaam daganal boobaa dafay araam a jaay nañ bàyyi xel loolu wax baax nag maanaam du lu ñu araam naa jëfandikoo dëgganut a jaay bu ñu mënee sa ko araam nañ jëfandikoo ko nii ci wàllu lekk ba noppi mu dagan a jaay ndax am nag geneen am gu ko mën a jëfandikoo ku dagan comme li nga xam ne xar moo xam ne dafa tawat nii ba nga xam ne daanaka xam nañu yàgg-yàgg day dee doon deewagut nii boobaa dagan nañu jënd ko ndax may sa ko ren di lekk ko bu fekkee nag mbaam la wala fas wu toll foofu dëgganut jënd ndax mëne su koo jëriñoo ci nen mëne su ko ren di ko lekk te bu dee métti lay doon kon li bëgg laa foofu rek mooy ne du ña dagan naa araam naa jëfandikoo dëggan ko jaay mbir mën naa araam a jëfandikoo ci wàllu lekk ba noppi dagan jëfandikoo ci gën a am njëriñ jëfandikoo ko lislaam dana gis na njëriñ la boobaa dagan nañu jaay ko bion yii nag bu fekkoon tey dañu gëstu rek li ci nit ñi wax ci ay lor maga ca boobaa day xaraam ba jëfandikoo ndax aslu kullu maa yadurru man wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima ab jullit du jonjole boppam lu ko mën a alak lu ko mën a faat lu dut ne dafay loo xam ne mën na ànd ak lor waaye day am na njëriñ yu ëpp lor ja comme xeetu garab yi nga xam ne nit ki koy naan rek ci garab yi kër docteur yi am na ñoo xam ne am na effet secondaire yu mën a jural nit ki waaye nag docteur bi day saytu ba gis ne lam la war a mën a jural ci ay conséquences kat lam lay jural ci njëriñ da ko ëpp doole junni yoon waaw bu dee am waaye sa xeetu xeet bi nga lekk caf ko mu sax sa gémmiñ képp la waaye lor yi ci wax lépp lu wér la dëggu na médecin yi dem ba saxal ko boobaa dina araam bu araamee nag boobaa dagan dëggunut a jëfandikoo jigéen ji ñu koy tere mu di ko làqu di ko nga xam ne ma ngay wor ñam koy jox ka koy jaay it mënta am yil la ju tax mu dagan mu jaay ko maanaam bu doon yil la ju tax mu dagan mu jaay ko ne boo ko jaayut nangam ndax nit ñi dañ koy soxla fi déet nit ñi soxla ko taxul mu dagan a jaay sàngaram ñu ko soxla taxul mu dagan a jaay xeetu yàmba am ñu ko soxla di ko jëfandikoo te taxul mu dagan a jaay ak yu mel noonu wallahu taala alam bi sawaab léegi bëgg a taxawal ci tënk kon mooy bion yooyu ñu wax na fekk ñu gëstu ko saytu ko dëgg-dëgg saytu ba ay docteur yu amu xam te maandu saxal ne ay la yoon kat liñ ciy wax ci loolu dëgg la boobaa araam naa jaay boobaa te waaye état dañu war jël seen matuwaay tere ko waaye loolu di si ko yàqal suñu état yi moom ndax ay cigarette ak ay sàngara ak yëpp a ngi fi di lor
ba noppi ñu autorisé dagg na nit ki mu di ko jaay mooy loi bu nit teg loo koy wutale loi bu suñu borom teg yooyu la nit ki dañuy seen fitna ju ne ñu teg ko ci yàmba te ko koy jaay ko koy jëfandikoo di dàqante moom di ko jàpp di ko tëj pen yu bari di ko aatame te yàmba li nga noonu la muy yàq sàngara sax mën naa la muy yàq moom la yàmba di yàq sax ba tax ñu bàyyi sàngara moom sañ koy jaay sañ koy def lu leen neex ak yéen boo gisee li ma junj nag moo nekkoon cosaanu wuute gi nga xam mag ñi daañ ko wuute ci cigarette ak pon dañ jaax ne ñii neen day lor ñii ne wax ay lor ji dimu noonu moo tax ñu daan def tawakkuf ci ñoom loolu boo gis suñu mag ñi fi ne seen bind da nga ci gis yu mel noonu dawuñ ci àtte benn àtte bu dëggu lool dañ ca daan wax ñoom lañ ca gis rek waaye bu demee nag ba docteur xamal le tey ne li ci nekk ci lor médecine ci boppam àgg fu mu mën a xam ne da ca nekk ci lor lépp ba saxal ko boo am jëfandikoo ko dina di xaraam tawtara ahlam bi boo jëfandikoo araam ne teew bee am bu dagga ne jaay gi dina di araam waaye suñu xabaar bu dee buntu bi nag moom buntu bu mat a taxaw la muy buntu teeñ ji comme soxna yi seen borom kër faatu ñuy li ñuy wax def li ñuy wax liggéey muy ñuy muuru man nag baaxoo naa sax fu ma jaara jee sëgg day leen ko nee na ngeen bàyyi xel ak jaamu yàlla boo ci bëggee tuyaaba da nga koy def na ko lislaam santaane bu ca yokk bu ca wàññi waaye teeñ ji nag la ci aada dolli kenn xamul nu mu toll bis bu set sax ak la nga koy dégg bis bu set du fóot ak du sangu heure sàngam ak du lekk heure sàngam ak ku melul naa du bokk ak moom lekk ak daal yu mel naa xam lay sol ak nii lay toogeeg nii lay doxeeg nii lay defeeg yépp daara wéru ci teeñ ji daal mooy ñaawlu rek maanaam mooy waxtu bi boobu kër du saatoo ba ngay am ñeenti weer ak fukki fan lislaam mayu la ngay toilette yeen toilette yi di laa leen parfum yi wala ngay diw yeen diw yi wala toilette daal ci wàllu col wala ci looy def sa yaram mayu la ngay génn ci lu dul aajo bu dee guddi yi mayu la nga di ko génn mayu la ngay dem marché ci lu dul aajo ngay ñaawlu mayu la ngay wax ak góor yenn wax yi ngay ñaawlu lii dong mooy teen ji képp amul ñi ngay soloog da ngeen nuróo li ngeen solog ay xaartum lay doon ak ay waal lay doon ak da ngeen toog caal seen tànk ak da nga yori paakaam yori bant ak yëpp ay aadal dara bokku ci dama li ma jaaxal nag mooy bu fi may waxee yow ay bis gii jàll waxaat ne mu ci lu ma mës a xam ci aada yu mel noonu ñoo demee ak la ci seen aada waaw nga xam nit dana ci denc sax fa jóge ci aw yaramam fa yàqu wala jóge ci dootu nuru nit ak yeneen te yëpp mën naa ñàkk mën nay sangu na mu ko soobee mën nay lekk ak naan di toog fu ko neex toogee nu mu ko neexee li ñu bañ jaar mooy ne ci mbedd ci lu dul aajo wala génn guddi wala ci lu mën a ñàkk wala toilette boo xam muy sol col gu ràññeeku lool wala takk yenn takkaayu ràññeeku yi wala xeeñ yenn parfum yi wala sangoo yenn saabu wala toppatoo yaram yenn toppatoo yi nga xam daal sañ cariñ wala toilette yooyu daal lañ koy tere bu dul loolu nag mu nit ñi xem rek moom daanaka ëddee kun borom kën a wàcc loo ñoo yem caanam googa yooyu des kon toogee yaag bu ñu simmi nee lañu simmeeg bu ñu sangu kenn wuru leen a gis ak wuru ñoo bokk ku du ñoom toog ci lalak wuru ñoo toog ci lalak wuru yëpp ay aadal rek du ci dara loolu taala ahmad bis sa xaman ki nga wax ne dafay laaj ne kii julli nga xam mën naa toog ci suuf di junj ay rukkoo ak sujjóot waaye bu ko def dafay toog ci sées bu julli ngir ngànt loolu déedéet loolu dañ koy tere yéen sax dafa wax ci benn xadis ne iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum lu ma leen digal da ngeen ko ne na ma ko santaane bu mënul ngeen def na ngeen ko mane alxuraan fattaqullaha mastata'tum kon comme boo julli la nga man da nga ko ne la nga mënul nga defe ko na nga ko mane rek ki mën a taxaw di junj day taxaw di junj waaw ki mën a toog di junj day toog di junj waaye mën a toog ba na toog ci siis moom dañ koy tere ki nga xam ne bu bunta toog siis donc ci la mën a toog kooku mu toog ci siis waaye ki nga xam ne mën naa toog ci suuf nii day toog ci suuf di junj koo xam di junj ay si jotam noonu war a demee loolu tax daa xam ne soo am jërëjëf suñu xabaar ki nga xam dafay laaj nag ne daa am ku julli ba noppi ba sëlmal tisbaar ba jul takkusaan ba noppi waaye dikk xamal ko ne ko fii nga jubloon du penku bi fee la boobaa gi du ko xamutoon lislaam da ko naa julli ga baax na waaye day baamu ci waxtu rek bu fekk waxtu des na mu baam fekk waxtu jeex na kenn santu ko baamu ga loolu tax daa xam ne soo am suñu xabaar jërëjëf sa laaj mujj bi laaj bu am solo la tontu nañ ci ay tontu yu yaatu ci yee jiitu woon tey yàlloon nañu yaatal ko ndax yooyu xaw naa géej waaye fi xaw naa xattu dama ko tënk rek dafa ne day laaj ba xam ne kii bëgg a takk soxna ndax mën naa dem ci kuy tëni mbaa kuy gisaane ba xam ndax soxna si baax na wala déedéet yooyu ginnaaw araam rek araam na waaw bu waxtu yaatu woon dina gën a kii maanaam dafa am benn xadis boo xam ne dafa ñëw wax ne in kaana yaani assuum fekkee gaaf am na foofu marati wal maskan wal markab yooyu sax ma ne fekkee gaaf am na nañ ko séentoo ci yett yooyu kër mën naa gaaf jigéen mën naa gaaf waruwaay mën naa gaaf muy fas am yoo xam dafa ne innama suumu fii salaasa al maratu wal maskanu wal faras
aw kama xaala sa wu ne gaaf ci yetti mbir lañ koy séentoo kër wala soxna wala li ci des nga xam ne kër wala soxna wala waruwaay. xadis yi nag onomaa yi wuute ci ni ñu koy déggee ñi nga xam ne ala zahirihi ni mu dikkee noonu rek la mooy gaaf mën na ci am donte ñun ñëpp nag maa ngi dëppoo ci ne loolu suñ waxoon ne ba wajabal iman xanal asara li maalikil anaami an la asara nu ko xeet waa ci téere ba wajabal imaanu xanal asara li rabbina wala yakun li wara ok wajabal imaanu anna al asara li rabbina wala yakun li wara wala yakun fi jami al alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin noonu la suñu doxoon yaakaar naa wajabal imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu lil wara wala yakunu fi jami al alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin wane na bokk na li nga war a gëm mooy jeexital ci mbir yàlla rek ko mën mbindeef du ko def loolu xaq ahlu sunna wal jamaa mooy ndox mënta màndal yàllaay màndal ñam mënta suural yàllaay suural ay garab mënta faj yàllaay faj jàmpaase ci biir mënta rey yàllaay rey loolu la ko war a mooy quantité ni nit di naan màndi ci ndox nit mën na koo naan te du màndi fi nga jàmpaake nit tey mu dee ëllëg yàlla da mën nga faa jëm nit mu mucc garab yi ñëpp la tey nga naan ko wér même tawat ji mën naa da mën naan ko tudd wér yëpp lu muy teg kon mooy ndekke kon yooyu ay asbaab la sabab la yu ñu yàlla digal ñu war koo jëfandikoo waaye nag am na geneen kàttan ak coobare gu ne ci ginnaaw goo xam ne mooy wéyal mbir yi muy wéy loolu nag onamaa ahlu sunna wal jamaa du juddi ñëpp maa seen dëppoo ci ne bu ne kër gi daa gaa fi tekki woon ne kër gi ci boppam mooy lor déet yàllaay def ca loola lor mu dëppoo noona loolu ñu ci dëgg waaye bu dëppoo ci loolu ba nag dañuy wax ndax ñett yi mu tudd muy al maratu wal maskan wal markab mooy jigéen wala kër wala waruwaay naka lay gaafe ñu di yàpp ne gaafu gër mooy adam gaafu jigéen mooy ñàkk am njaboot wala tànk aw làmmiñ ne ñoon daal gaafu kër mooy xat gi wala jiiraanu si mooy dëkkandoo yoo xam niruñ la gën gaafu waruwaay ma waruwaay wax duñ ci war di jar fi sabilillah am ñu ko déggee noonu am ñu jàpp ne déedéet gaafu jigéen mooy jigéen yàlla mën naa def ci sañ nekk ak moom jural ay lor gaafu kër yàlla mën naa def sa dëkk ci jural ay lor gaafu waruwaay yàlla mën naa sañ war ko jural ay lor loolu mën naa nekk waaye nag ànd ak nga gëm ne rek loolu ay asbaab la rek waaye cosaan la dëgg-dëgg yàlla man kër gi mën na gaaf bay lor ñeen yow nga dëkk ci doo lor ndax coobare yàlla yooyu loolu lañ bëgg judd bi gëm ko ndax bay di moo sànq li nga xam ne moo gën a dëggal wala boog moo tax man ma jàpp ne déggin yu ñu ko war a jox na mooy beneen xadis bu ñu sama Abi Daawud boo xam ne ay gars yi wax bi xam fàtt naa na sax di wër na mu ci Abu Daawud moom waaye fàtt naa yax bi ku dikk ni sax ñun kat dañoo tuxoo barab sàngam ñëw ci kër sàngam bañ fa dikkee daal gis ne suñ njaboot day wàññi ko suñ bar alal néew yéen tamit daa waxaa fa innahaa mas'uuma bàyyi leen kër goo dem ci génn ko ndax kër ga daa gaaf daa waxaa fa innahaa mas'uuma aw kamaa qaala alayhi salaam loo ko bu tekk mooy suumu gi du xat ga suumu ga du jiiraanu suuf maanaam du dëkkandoo yi ñaaw yi du xatu kër ga suumu ba kon leneen lu yàlla def ci biir la waxee mën naa lor nit léegi nag bu xasee ba saxal dëkkoon yii mën naa nekk kër mën naa gaaf te nii lay gaafe ni ma ko waxee si sànq jigéen mën na gaaf te nii lay war waaye nag mën na gaaf te nii lay gaafe kon yàlla na ci nit ki ba dafay dugg wasiila bu ko lislaam may bu mu mën a jaar xam ba xam gaaf na wala déet mu jaar te waaye nay wasiila bu ko lislaam may wasiila boo ko lislaam may nag bokk na ci ñaan bokk na istixaara tànn loo yàlla maa ngi ñaan mbir mi bëgg a dugg fekkee yiw la yàlla na sotti fekkee safaan la ci man yàlla bu mu sotti yooyu xeet istixaara yooyu bu fekkee nit mën na koo gëstu jéem koo xam ci wasiilatu mbasoo ne duxaa ñaan yàlla maa la ñaan kat nga won ma mujjub mbir wala maa la ñaan kat nga war ma fan la diggal diw ak diw di mujj yàlla maa la ñaan kat kër gii may jënd fan lay mujj yàlla mi nga ci kan na ko ñaan rek bu la ci yàlla wane ci sa ñaan googee ko du wér loo mën a xam ne lii loolu la boobaa loolu dagan na nga sukkandiku ci waaye lañ bañ na boo di ko sukkandiku ci yenn yu doyee di yii nii ay arxaam ay chiffre rek ay lettre sangam la mujjeeg ay chiffre sangam la mujjeeg ay per bu xonk walaa gis feek mbub mu weex ma laa génn fee lu weex laa génn fee déedéet yooyu du lu dëgër lu am taxawaay bu nit war a mën a sukkandiku ba tax diggante ne la soxna si waroo ko takk wala yu mel noonu déedéet waaye boo amee benn wasila masruha bu nit mën a xam boo xam lislaam may na ko bu mu war a mën a jaar ba xam loola jàpp na daggan na insha allah taala wasila yooyu nag la ci jiitu mooy ñaan yàlla kat day nangu ñaan nag man nga ñaan yàlla ne ko yàlla ngoon ba diggante Samba Nger mais ak Fatou Ngom mais seen diggante fu muy mujj la ñu aju mooy lañ koy xam ndax doon na yaqiin joo mën a teg sa loxo ba ne waaw di duggal wala bul dugg waaw loolu moom nit ko def moo koy xam na xam ne daal wër te mën a sukkandiku ci ay gént ak ay gis na ay manaamaat ak ay won nañ ma lu wax ak won nañ ma lu wert ak ay un fa mujj ak deux fa mujj rek waroo mën a sukkandiku ci loolu ba ne diw waaw wala déet ndax yooyu du loo am gis mu waaw bu dee ko xam ne suñu borom may na ko ba bu ñaanee man caa xam lu wér kooku ba nag tegtal boobu mu sukkandiku ci weñu dara insha Allah taala moo xam muy kër wala nangam léegi bëgg naa wax ci gën yaat ba ñu gën ca bëgg a leeral baax a baax waaye ku dee xam naa dégloo kooku ma am rek danga xam ne bëgg wax lu mu doon wala taa daa xam ne bis waaw